waaw gars yi ziar naa leen ok dañuy ñëw ci match Sénégal Brésil bi ñuy doon amal démb yaakaar naa defoon nañ ci vidéo sax ci chaîne bi mais nag dafa am daanaka quelques analyses yi ñuy dégg ñenn ñi def ko ak ñi koy waxtaanee itam am na ñu ko gëm di ko waxtaanee ñenn ñi ñu ngi koy dégg ci ñenn ñi def ay analyse ci xëy na yenn chaîne YouTube yi wala yenn télévision yi loo xam ne mënuñ ci bañ a ñëw mbirum Antoine Mendy quoi Antoine Mendy démb bu dafa def match bu baax. mais dama gis ku jël temps am defal ko vidéo di ko xas di wax ci moom loo xam ne maanaam jaaduwul rafetul jour bi def na match am na ay erreurs yu mu def wala am na ay failles yu xew maanaam daal dafa des ci benn côté am na loo xam ne des na muy ci passe yi mu doon def léeg-léeg da ci am yoo xam ne daf du yegg dafay cëkk voilà léegi nag ci kaw loolu dañuy xam ne Antoine Mendy défenseur la benn ñaareel bi moom poste bi ñu ko doon joué loo dem bokkul ak li muy joué clubam Antoine Mendy clubam ñoom défense à 3 la ñuy def maanaam dañuy teg li ñuy tuddee flat 3 ñett ñooy taxaw ci ginnaaw kooku du am soxla ci kaw lu bari léegi nag bu ñëwee Sénégal ñu koy joué loo latéral muy yéeg di wàcc li muy joué clubam démb joué na ko fi ba mat sëkk mooy défendre yéen ñëpp gis ngeen ne kenn gënul ko woon solide bu dee côté défensif démb dafa joxe ba mu jeex tàkk mais côté offensif lim ci man def na ko ndax am na ay ball yu mu fa jot a centré mais am na ay passes yu des. mais nag yow doo jël lu baax loolu yépp nga tegee ko côté te li baax mu ëpp jël benn quelques erreurs yu mu def wala ay pass yu des def ci vidéo xaas ko ba ñenn ñi sax commencé koo gëm di ko waxtaanee loolu amul ñun seetaan nañ match bi Antoine Mendy match bu baax la def démb côté défensif amul ku ko gën a solide ñaareel bi il faut ñu xam leen Vinicius la amoon Mendy amul woon benn joueur RDC wala keneen. Vinicius Junior yéen ñëpp xam ngeen ni Vinicius Junior même Barça buy joué Real Madrid classico dañu am problème mu téye Vinicius amul benn défenseur bu ko maîtriser amul léegi yow nag ngay amee Antoine Mendy nga jàppale dafa war a jël Vinicius def ko ci poosam comme ça déedéet Vinicius joueur bu mag la Brésil équipe bu mag la li muy fubal clubam ak li mu doon joué contre yeneen équipe bi loolu la ñëw joué démb rek bul yaakaar ne Vinicius te lim ci man démb def na ko def na ci lu bari sax ci Kalidou Koulibaly doon na ko jàppale mais jàpp na ci lu bu baax a baax ci côté défensif bi moom Antoine Mendy agressif na am na détermination am na doole joxe na ba mu jeex tàkk li des nag mooy comme li ma wax léegi côté passe yi des loolu lu muy liggéey la te loolu liggéey ci pour moom du yomb parce que su fekkoon ne li muy joué fii clubam loolu la fay joué konoon affaire bi mën na yomb ci moom mais di jouer sa club ak sa ñëw fii ñu lay jouer lu latéral kooku bu fekkee am na lu des dañuy comprendre nit ki tam wala bu fekkee yow mënoo bañ wax lu bon li te loolu lu jaar la booy analyser da ngay wax yépp mais nga waxaale tam lu baax li mais def vidéo jàpp ko xas loolu baaxul loolu bu ko déggee wala ay mbokkam dégg ko parce que am na si ñoo xam dégguñu wolof mais dañuy wax ak ñu dégg wolof ne ci réew mi fii wax leen ni gars yi nii lañ jàppee sama si nii lañ ko jàngatee mën na décourager joueur bi beneen yoon mën na ko yokk pression bu duggee ci terrain bi loolu amul loolu dafa amul sax match bu baax la def démb nañ ko wax nag vidéo yi ma defoon démb ci Sen Sport 221 waxoon naa ci jour bu nekk jour par jour ku ci nekk li mu def ci lu baax ak li nga xam ne moom la def ci lu bon mais nag doo jël loolu yépp teg ko fële jàpp jour bi di ko xas ba ñenn ñi sax di ko waxtaanee gëm ne loolu dafa am nañ si naan match bi voilà leneen lu mu ci bëggoon doole mooy gis ngeen temps yi li ñuy defar vidéo bariwul parce que li ko indi mooy dafa am ñoo xam ne dañuy jël suñu vidéo di ko dugal duñ jël benn vidéo jàmbur na xam ngeen dëkk bi ñu fiy defar ñi analyser di monter ay vidéo di def seen i gis di joxe seen i gis-gis mbaa ñu joxe ay information bari nañu mais dañuy tànn vidéo Sen Sport 221 di ko dugalaat ci chaîne di néewal doole chaîne bi te loolu nag yaakaar naa ne gënul bu ñu sañoon vidéo yi ñuy defar ci suñuy chaîne lay yem suñu plateforme moo xam TikTok wala Sen Sport 221 YouTube pour bu fekkee erreur am na wala njumte parce que léeg-léeg mën nga joxe information nga juum nga mën ci am accès pour modifier def li nga bëgg a def mais bu fekkee kenn da ko jël dugal ko ci yeneen plateforme li nga wax dafay jàll après dañuy gis ne fekk information bi da nga ci juum woon wala mu am loo bëgg a rectifier loolu dootul mën a nekk te loolu dafa bokk ci li nga xam ne dafay tilimal suñu liggéey lii moo tax ñu tayal ci defar vidéo pour ñu wax leen ko li ñuy defar ay vidéo bariwul waaye lii kese la li ñuy wax nii nag kii ñuy wax dina ko dégg am na ci ñoo xam ne wax bi ñu leen contacter arrêté nañu mais am na ci koo xam ne li mu def mooy bloqué ñu kon ne di dugal ay vidéo waaw loolu daal nekk loo xamante ni bokk na ci lu ñuy ñaawlu ku mën a dooleel suñu chaîne nga dooleel ko boo ko mënul nga bàyyi moo gën di jël ay vidéo jàmbur di ko télécharger di ko dugalaat sa chaîne te mën nga def li ñuy def defar say vidéo bopp kenn terewu ko kenn joxe sa gis-gis wala nga joxe information mais info yi ngay def pour uti information vidéo buy dugg automatiquement dañ koy télécharger dugalaat ko ci yeneen plateforme loolu ñun gënaluñu ba soñoon loolu ñu arrêté ko comme nag ñun wax nañoo kooku nangul dégg
li ñuy sàkku rek képp koo xam ne yem nga ci vidéo yi te nekkul suñu seen boo ko mënee signaler nga signaler ko boo mënee commentaire tam pour décourager ko nga def ko parce que bu dul loolu ñun dañuy arrêté liñ ci metti mooy moom suñuy vidéo kese lay dugal kese du laal vidéo jàmbur loolu nag dafa am lu muy niru quoi te buñ la contacter nga bloqué di kii tam xam nga loolu tam nekk loo xamante ni gars yi naaysul voilà loolu lañ leen bëggoon a waxaale comme ça ngeen xam ko ne lii bokkoon si li gën a tax mais information yi dafay taw suba ngoon li fi wàcc ci info kenn xamul nu mu toll moo xam transfert moo xam leneen mais nag ñu nekkoñ fi di liggéey pour keneen parce que am na yeneen yu ñu war a def